ci rawatina TV online 221 lekkolo ak diaspora en ligne dalé na jamm ci xibaaru bitim rew li ci gëna fess bokk na ci fukki nit ak juroom ben ñi doxande mi nga xamné dañu ñak seen bakkan ci yoonu dukk bi ba tay ci xëd mu ñëk batte bi du open arms ak si wëtu 3 nang nañu mu ter fele ci Italie dessen ci Espagne ginna buñu sukkandiko ci seen waxi ministre bi yor wala demente bi ak social Espagne soxla na ay millions immigrés ci at yi ñuy dëgmal ah les tout ci from Fatié xibaar comme ni ma len ko waxé won sank ci ndjel ben do xande mi tollu ci fukki nit ak juroom ben ñak seen bakkan ci yoonu tukki bi ci ndox mi ah fofu nak fi taxaw tout ci dal di koy jangat di ñaaxat askan wi di ñaaxat xalé yi ndax ma sha Allah ko ci wax leg dama bëgg tekki ko ci wax muni Barça wala Barça te bo xolé majeure partie bi yep Barça lañ jëm te lolu sété wu leg parce que xalé tay ñoy doon magu ëlëk ni ñaan suñu gouvernement bi di créer ay emploi yi nga xamni jeunesse bi mën nañ ci liggéey bo bu ëllëgé duñu nam daraay gal duñu soxla daraay batul bi ci gëna metti gën ci doy waar muy xalé bi nga xamni dafa ñak bakkanam ci suufu avion bi ci pëne bi te avion bi mi ngi départé won Abidjan jëm fële ca France fofu tamit li ñuy wax moy manque de surveillance parce que lu tonni aéroport lu tonni avion warna bala mo mëna naaw ñu surveiller ko ba nga xamni djégo yi du ci djégo yi du ci am di len massaw nak di massaw sen famille bi di len jaay di len wax ni yalla ne len yalla xare aljene te ñoomit yalla may len xol buñ ko muñé batu bi di dimbali immigré yi fu ñu baña ñak seen bakkan ci yoonu ndox mi fu ci melni open arms ak si wëtu 3 mujj nañu am autorisation pour accoster fele ci port Italie bi ñuy wowe Messif ak Taranta té ku ci nekk yaangi def lu tollu ci témeri nit ak lu téggu fofu tamit dañuy remercier ki ci melni wa Italie ndax ma sha Allah li ñuy def roy kay la ndax lu tollu ni bato yeb ay doomu adama du wër fu dëkk bu mëna taxaw ba Italie nangul leen mu wacc fele ci portam loolu lañ ci ñaax wa Italie di leen wax ni jërëjëf encore une fois ndax yeneen dëkk yi buñ ko gisé mënte mëna doon seen roy kay port Messif be nek fele ci Sessif fele open arms wacc ña nga xamni fa ñom le sauver waye tamit di leen fatte ñu leen jëlé won ci yoonu te yoonu Libye a Espagne tamit ñu gis ni soxla nañu ay millions immigrés ci at ni ñi dembal ndax ñu mëna soxla ci seen réew lool tax na ba seen gouvernement bi créer ben emploi tek ben projet bi nga xamne war na mëna jappal xalé yi ba ñu mëna am ay papier ay kayit yu leer nañ amala fi ay contrat de travail fofu tamit dañuy taxaw tuti di jaajeufal wa Espagne ndax ni ñi def wa France bu ko defé wa Belgique def ko Canada def ko Angleterre def ko dekk bu ne def ko yaakaar na ni chemin dootul am ndax ku yaakaar na ni kuy tukki ba nga am ay papier yu leer nañ rawat na nga am na contrat de travail lolou ma sha Allah di jaajeufal wa Espagne fi ci Sénégal gis nañu ki di Kisma Diabaté mu nek ambassadeur culturel bi nga xamni dekk bu nek yobbu na fa drapeau Sénégal lu ci melni France lu ci melni Allemagne lu ci melni Belgique Canada ba Japon koku nak mo ñew tay di préparer programme bu am so programme bu lay kagn xana le 14 février fele ci Blaise Senghor ngir jappelé rakku artiste mi rawat na delo njugal ki nga xamni moy wa Sorano a Kisma diko ñaanal yalla rek yalla def ko mu eggal jamm ak salam ci programme bi parce que faté wul dem tax néna bu némé avion ñam tukk bu neex ba tay mu réussir grâce à wa Sorano lo tax na momit comme amna touti mu meuna jappale rakam yi nga xamni tollon na fi diko ñaanal yalla mu eggal ci jamm ak salam été programme bi di ngeen ci ragn ay artiste mak ku ci melni Carlo di ku ci melni Ballet Rythme Africa ñom ñepp ñala fa ak yeneeni surprise ñu dessandi ci ay surprise am nañu yaakar le 11 ak le 12 avril France yépp dinañu lakk xalkulaan lu ko waral kulaagu bu 2020 manam la culture xalkulaan dans la diaspora a di wax na Sénégal di wax na wa aduna wëngal kepp ci di mata fouta podo bakel yaakar na ni dat bobu kenn duko fatte ñepp dañuy dem wuti ci France lu ko waral xalkulaar yi ayé olof ndjay neena nak ku ayé wal sa momé waye lepp li nga xamni inshallah amat na ji bientôt dinañ leen ko waxat ci suñu écran bi di TV online 221 and ci suñu doomu ndey bi di diaspora en ligne
Je suis Tago Mawa, Sin Création, Nekicha, Marseillaren, école formation, Djanga Khalé, Nyingichi Dagabi, Nyingichi Nyobi, Dylan Djadjepan. Je suis Fate, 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 je suis un réalisateur de Boubacar Sow.